سلام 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 عليكم. طيبون dans mes discours. Alors, je fais cette vidéo pour les 10 ans de mariage de Abdulaziz Diallo et Amina, ma chérie. Je commence par Abdulaziz. Abdulaziz Seydi Diallo. Bye, Fallou Bayam. Diallo Thierry. Jambarga. Bekum Benjabot. Sonu Benjabot. Fallou Benjabot. Fallou Benjabot. mëna sonu ci doomu adam am respect mëna jox nit ciirëm ba mu mat mëna téral nit mëna jox nit tebb ngal ko lepp la fa ti wax dama lay ñaanal yalla yalla djubolé ak sa soxna si ba do gis dara lo leen ragal et je dois dire que machallah Seydi Diallo barke am nga yërmande am nga yitté bëgg nga nit bëgg say wajur mëna sonu ci say wajur mëna sonu ci sa famille abta ci yow xam nga lu nekk sunu xol ci yow yalla xam na dañ lay baye ak yalla yalla mi am fay yalla la yalla fay yalla samal la bopam aral la bopam laq la fu yaq ekul yalla yok sutura bi am am bi man man bi wex ak wex lek njabot gi barkel ba nga fekke lepp lepp li ngay def ci ñun ak ci sa waju wi yalla nako yalla fay ci sa njabot ci barke sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam joyeux anniversaire de mariage ma ñew ci sama jé jammar ndari amina Seydi Diallo jé jammar ndari am nga sunu jamm am nga sunu jé jamm am nga sunu jamm am nga sunu ndari jé jammar ndari ya di dalinkor de Seydi Diallo ya di dalinkor pire bu ñi wër dalinkor bayek ci yow rek mën nañ def demi tour dalinkor bu amone signification sa photo lañ kay fekk xalé bax amina ya bax ya goré ya xam lu bax diko def diko wax diko jafé suma bëggee wax ci yow sa damay jaxasoo damay riir parce que li may bëgg a wax yëpp ma ko mën a waxandoo laf cat yàlla la yàlla lafal cat yàlla sàmm la aar la yokku sa njaboot gi yokku am am bi man man bi yaay gor yaa xam lu baax di ko def yaa ma faale safoo ma jox ma sama cër xam sama place teg ma fa damay ñaan yàlla mu boole laak sa dëkk jubboole leen ba dara du xaj seen diggante Seydi Diallo yàlla boo gis dara loo ragal yàlla mi xam ndiggam yàlla lañ ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam fi ngeen jàpp foofu la de yàlla xam di boole dafa boole ñaari gor ñaari doomu aadama ñaari jullit ak xan ñu baax ñu xam lu baax di ko dund di ko def Seydi Diallo dundal wéral 10 ans d'anniversaire yi yàlla nekk seen sentence seen noce de chaîne ngeen fekkee lépp lépp li ngeen di def ci ñun ak ci njaboot gi yàlla leen ko yàlla fay ci seen njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla boo gis dara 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 loo ragal bu dee man mii sa bàjjenu doom laa te lu ma ñaan dina am yàlla dina ko nangu yàlla na ko yàlla nangu yàlla bu la benn jeeg toog sa place yàlla bu la kenn ëppale ci ëpp jàllu bi li ngay def yàlla gis na ko de waaye ñu ne gis nañ ko dañoo mënta wax lépp rek fu ñu toll dañuy sant yàlla dañoo am chance yàlla boo la ñëw jabar jo